24744.com. alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala man la nabiya ba'da. gannaaw bu ñu sante yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam mbokk yi dikkaat nañ fii tey ak seen télévision bi ñu tuddee SENactu 44.com ñuy amal jotaay fii ci kër ki nga xam ne mooy président Mouhamed Ben Diop jiite parti bi nga xam ne moom la ñuy tuddee pas-pas ñu bëgg a am waxtaan wu yaatu woo xam ne dinañ waxtaan ci taxawaayam ak ay bëgg-bëggam ak projet yi nga xam ne moom la am ci biir Sénégal. nuyu tamit diaspora bi di am mbégte am ak yéen jotaay tey bi ngir waxtaan li nga xam ne mooy li ñu bokk te mënuñu ko séddoo mooy Sénégal. ñu am ci mbégte wax dëgg fi yàlla di leen dalal di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah te di ñaan yàlla jubal suñu ay kàddu. ba yéene ji nga xam ne am nañ ko ngir bëgg ko bokk Sénégal yi ñu mën ko dégg. te buñ ko déggee tamit yàlla nañ ci mën a àndandoo jëriñoo ko. na luñ koy fuñ koy faral di gën a fekk ci wàllu diine sax lañu lay nekk. ndax dafa nekk loo xam ne luy sori ci doomu aadama la. wax nga ko léegi ci aaya bi nga wax ne bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu yàlla. mu nekk loo xam ne kon am na foo xam ne bu fa réew tolloo ñu war a am jaaxle ci na muy doxee war a am jaaxle ci li nga xam ne mooy ëllëgu réew mi defe naa ne faw ku ci nekk lamb ci sa pas-pas ngir mën a jug waaxu yu dëgër yoo xam ne ci loolu moo lay gunge ngir li nga bëgg a soppi nga mën ko andi loolu moom mooy pas-pas tey ji pas-pas nekkul loo xam ne faral di gis ci Sénégal dañ naan pas-pas ñu ne parti nangam pas-pas noo ko wëlbati ko rek pas-pas la lay jox ndax dafa nekk loo xam ne dañu woote ci pas-pas bu wóor li ñu woote muy pas-pas boo xam ne doomu aadama bu nekk bëgg nañ nga am ko ngir réew mi ngir ñu àndandoo maanaam boole suñuy doole ku ci nekk ak ci wàll bu mu mënee ngir soppi li nga xam ne moom la Sénégal di doxee tey jii ba yéene yi nga xam ne am nañ ko ci ëllëg suñu ay doom suñu ay sët ak ñi nga xam ne ñooy génération future bu ñu ñëwee maanaam duñ ñu jéppi ñun ñi nga xam ne tey xëy na ñoom la yàlla nattu ñu tombe ci jamono joo xam ne bu ñu xoolee fa mu jugee ak fa mu agsi wàññi nañ lu bëri. ndax mag daan na wax ne sama sëriñ daan na wax ne ku yokkul ku ne da ngaa wàññi. kon fu mu ne ñun dañoo yàq. kon nag jot na tey ñu ànd ak suñu pas-pas ngir jéem a soppi Sénégal foofu la pas-pas jugee ku ci nekk ak pas-pasam la andi. ngir ñu mën a ñoŋal li nga xam ne mooy doxalin bi nga xam ne moom la Sénégal am tey ji forêt bi nga xam ne dina dimbali Sénégal lu bëri 1960 ñoo leen suñu PIB moo gënoon fort bu Corée. mooy wane ne kon li may wax sànq rek la ñu wàññi. ku yokkul ku ne da ngaa wàññi bu ñu xoolee ba ci franc français bi ñuy doog a am suñu indépendance franc des colonies li ñuy wax CFA moom moo gënoon fort franc français bi kon bu ñu demee tey jii ba jamono toll fii ci jafe-jafe yi mooy wane ne kon bëri na loo xam ne seetaan nañ ko ba dëkk bi yàqu àndi ci li mu nekk nii ci kaw loolu nag pas-pas dafa ñëw ne dañuy waxtaan ak Sénégal yi waxtaan boo xam ne dañ koy tënk ci seet naka la ñuy soqalee suñu réew ngir soqali ko xëy na dañu tombe ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi wax waxu pétrole di wax waxu gaz waxu zircon ak yu mel noonu may dalal xelu Sénégal yi ne luñ ci mënti wax ne moom la ñu am ci ay ressources lan na bu moo ëpp li feeñ wante est-ce que war nañoo mën a yóbbu population bi ci loo xamante ji waajaluñ leen ci kaw waajal boobu nag ñu ne balaa nga koy def am na foo xam ne fu fa réew tolloo war nañ mën a xool ba xam li ñuy wax les besoins primaires mu satisfaire nañ ko ba pare te Sénégal jafe-jafe boobu lañ nekk dañu toll ci Sénégal boo xam ne nit ñi dañu xiif yaay maam dañu toll ci Sénégal boo xam ne nit ñi dañu feebar dañu toll ci Sénégal boo xam ne nit ñi liggéeyuñu dañu toll ci Sénégal boo xam ne feebaru màgget la foo laal day metti ba pare ci même instant boobu ñu toll ci Sénégal boo xam ne dañ naan dara manqué wu fi yàlla wàccoo nax ñun imaam Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne ci anam boo ko mënti jël suñu borom wàccoo nax Sénégal anam boo ko jël soo ko jëlee sur le plan religieux wàccoo nax ñun nga jël ko sur le plan démographique yàlla wàccoo nax ñun nga jël ko sur le plan géographique yàlla wàccoo nax ñun donc
ci constat yooyu la ñu def moo tax ñu ne tey baax na ci ñu dellu si waat ngir seet naka la ñuy tabaxee beneen Sénégal tabax beneen Sénégal dafay tàmbali ci li nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy li jiitu muy li mag ñi di wax naan bay dundee Imam bay dundee bu ñu koy wax ci Sénégal nañuy jàpp ne nekk na réew moo xam ne am nañ fi lu ëpp ci 4 millions d'hectares ci suuf soo xam ne suuf su nangu taw bu nangu bay la Sénégal am na tey jii ngelaw bi koy jàll ngelaw bi gën la boo xam ne mooy ñoral ñu jëm ci wàllu bay Sénégal yàlla may nañu ñu am naaj boo xam ne tey jii maanaam daanaka at bi yëpp dañ koy am loolu yëpp dina nekk yoo xam ne dinañ ci dellu soit ngir wan la ñàkk liggéey bi nga xam ne def nañ ko tey jii Sénégal am ndox moo xam ne mën nañ ci bay noor ak nawet te du soxla tey jii ñuy jéggaan li nga xam ne moom la ñuy dundee ci kaw loolu ñu toog ñu ne kon pour satisfaire besoins primaires yi d'abord nañu dellu ci mbay boo xam ne dina tax tey jii Sénégal mën a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la am ndax comme li ma la wax nii yëpp loolu yëpp bu ñu ko dajalee di jéggaani mooy wane ne kon am na loo xam ne dañ ko bàyyi ginnaaw bu ñu jugee ci loolu mbay bi wax ci wàllu sàmm ndax boo nee mbay wax sàmm boo nee sàmm wax wàllu napp loolu yëpp mu nekk loo xam ne yàlla defal na Sénégal mu am tawfeex boo xam ne loolu yëpp mën nañ ko fi liggéey te du soxla ñu koy jéggaani mais tey loolu yëpp boo ko defee tamit xam loolu yëpp day dugg ci wàllu koom-koom ñu ne dafa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy lan defaraat jikko yi defaraat jikko yi tey jii mooy def naa chantier bi njëkk boo xamee ne Sénégal war na ci bàyyi xelam su ma waxee defaraat jikko yi dafay nekkaat ci tàggataat ndaw ñi jëme ci ndaw ba ci jëm mag tey jii li nga xam ne moom la Sénégal di doxee muy loo xamee ne dañ ko jéggaane lu ci bëri loolu tax bokk na ci lu gën a sooxe li tax Sénégal mënul jóge ci li mu nekk pourtant de la ñuy def noonu au même moment Sénégal nekk na loo xam ne ñu ngi fi am ci suñu biir loo xam ne mënoon na dimbali tey Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk ñu mën fi jóge ci tàggat ak ci defar li nga xam ne tey jii moom mooy réew bitim réew nekk tey jii nekk ñoo xam ne li ñuy investir ci tàggat seeni doom dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayoo la ndax bu ñu xoolee lu ñuy wax ci wàllu recherche ci ñoom lañ koy gën a seetu bëri na tey ji yoo xam ne mu ngi am ñu koy jëfandikoo ñun dañu nekk rek genre benn pays de recyclage sax laay wax du ma ne sax consommation mais dañu dem nekk pays de recyclage boo xam ne ñoom la ñu def amaana ba noppi ci lu ci bëri ñoom ci li ñuy jël ñun di ci góorgóorlu tey jot na Sénégal mën a génn foofu tey Sénégal war jug na ndax yàlla dimbali nañu ñu am ay borom xarañ ñoo xam ne ñu xarañ lañ la preuve bés bi nga ma seesi nii dafa dëppoo bés bi nga xam ne kenn ci doomu Sénégal ci lu juddu woon muy Cheikh Anta Diop kon mu nekk loo xam ne ma ci profité waale ci occasion bi di rendre ko hommage te di wax Sénégal yi ne ñooñu mooy figure yi nga xam ne tey jii war nañ leen ko war a mën a wan ngir ñu xam ne la ñuy jéggaani am na lu fi ne loo xam ne war nañu servir d'exemple war nañu servir de repère par rapport ak li nga xam ne moom la ñu war a tabaxee ab réew ci kaw comparaison boobu noonu comme ni ma la ko waxee rek ñun dañu bàyyi suñu wareef fekk si ñële ci loo xam ne tey jii moo tax suñu dox dana yéex ndax la ñuy fa ñuy bëgg a tegu dafa am lu bëri lu ñu bàyyi muy li ma doon wax sànq muy les besoins primaires yi nga xam ne Sénégal waroon na ci mën a xaar tànk tubéyam ndax waroon nañu weesu tey Sénégalu tey 2023 boo xam ne dañuy wax wàllu xiif di wax wàllu lekk di wax wàllu liggéey di wax wàllu faju di wax wàllu jàng di wax wàllu dem ak dikk ak yu ni mel waroon Sénégal bi ñu nekk waroon na mën a weesu loolu. am na loo xam ne bu saa su ne buy am ci réew. yàlla day àtte man sama gis-gis boog laay wax ci wàll boobu xam nga jamono yi ñuy génn wax nañ fi ay scandale ay milliards yi fi am. ñan ñoo ko def ay intellectuels. ñoo xam ne ñoom la ñu. du ñu doomi daara. semaine bii lan la ñu gis doomi daara inauguré université boo xam ne ay milliards la ci def.
kon foofu àdduna àtte na. waaw foofu de macha allah. àtte gaa ngi noonu. soxlawul am na loo xam ne soxlawul ñu ciy sori. àdduna te ñañ yaakaaroon ni ñoo cay def milliards. defuñu si dara xam buñ ko fa defoon. sax bu boobaa ñu ne ñoom ñu dellu si ne wéy ñoo ko fi def wala déedéet. mais man tey ngir wal la ne Sénégal li ma naan la ci tàmbali dañoo suul ndaanaan. te moo ne fu ñu demee ba jaaxle delluwaat ci daara ndax tey ku ci jaaxle ndax. xam-xam ba ñuy jaay muy defuñu lu dul nettali waxu seen morom moom mooy tax bu ñu dee ba xamatu fu ñu jëm dellu soit ci doomu daar na ko ana fan lay jaar sëriñ bi ñaanal ma sëriñ bi wan ma yoon sëriñ bi loo ma digal ma def ko nag te sëriñ bi du la digal lu dul lu yàlla digle du la tere lu dul lu yàlla tere kon foofu li may bëgg a waxaat mooy nañu dellu si waat ci daara ak jikkoy daara ndax ñi def loolu bu ñu amoon tey jii comme lañ koy waxee nii jikkoy daara bu boobaa amaana loolu duñ ko séntu ci ñoom léegi nii kilifa yi xam ne moom nga fi tudd mais nañu xool jeexital bi ñu njëkk a def ci ñun rawatina ñun ci Sénégal tey sous région bi foofu dem waxtaan bi suñ ko doon def man ak yow ci tubaab lañ koy def te moo ne de suñu maam Sëriñ Tuubaa ba mu fiy tabaxal jumaa yi Njaareem ak Tuubaa bañ koy taxawal boobu tubaab yaa ngi fi maam Seydi Hadji Malick ba mu fiy taxawal zawiya yi tubaab yaa ngi fi fan lañ jaar du tubaab yee leen financé ci seen ñaq ak addiya bi ñu leen daan jox lañ ko jël taxawee te ba léegi daara noonu lay doxee mooy wane ne kon ba ci modèle économique am na ñun suñu modèle économique boo xam ne dañ ko bàyyi ngir roy loo xam ne tey jii li tardé Sénégal loolu ci la bokk li may bëgg andi foofu mooy foofu ñu dem ci li nga xam ne moom mooy suñuy propre ressource foog su ressources yooyu nag ci anam yëpp la ressources humaines ba ci ak yi nga xam ne moom la ñu am foofu la ñu war a njëkk a delluwaat maanaam delluwaat ci li nga xam ne moom mooy suñuy vraie valeur te suñuy vraie valeur yooyu maanaam diine de manière large daf ci am taxawaay ndax Sénégal li may faral di wax dafa nekk dëkku diine buñ ko xoolee 100% diine la moo xam ñun la ñu boole ca suñu mbokku jàngu bi lépp ci biir diine la kon mooy loolu mooy Sénégal te loolu bis buñ ko fi bëggee bàyyi am leneen loo xam ne dañ koy jéem a ndurulu wala ñu jéggaani ko ñun ñooy sonal suñu bopp te duñu dem fu sori moo tax ci côté boobu il faut que ñu dellu si wat ci defaraat ci jikko yi ndax tey ji li ñuy gis nekk na loo xam ne lu metti ci xol la ngay gis xale yi ndaw yoo xam ne ba ñuy juddoo barki Dembo Njaay la mën a génn taxaw di wax di saaga bu ñu demee tey ba kilifa diine yi di la wax ne la tey jii maa ngi wax mais su ma waxee xam naa ne dinañ génn saaga ma mooy wane ne kon Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp war nañu defaraat jikko yi kon tey jii ci la ñuy wax loolu daf ci bokk neewuñu tey dañuy dem ci état islamique xam nañ ne république la comme ni ñuy wax wante am nañu sañ-sañu teg programme boo xam ne dañuy delloo si waat les valeurs yi nga xam ne daara jàngaloon nañu ko complété ko ak li nga xam ne moom mooy une éducation civique boo xam ne dina tax tey jii doomu réew mi ku ci nekk mën a gisaat sa bopp te su ma éducation civique mooy delluwaat ci service militaire obligatoire boo xam ne incha allah rabbi bokk na ci suñu programme mooy ñu wax Sénégal yi ne pas-pas li ko tax a jóg du xuloo du xeex du xastante du saagante du ŋàññante ndax loolu du suñu ay valeur muy benn Sénégal ñoo ko bokk benn réew la boo xam ne tey nañ ko bëgg a defaree foofu ñu boole suñu ay loxo ni ñu nekkee woon bokk ndey ak bàyyi démb ak bërki démb tey mu mën a wëy ndax tey ji doomu Sénégal boo jël bu ñuy toppee juróom-ñaari maamam am nga loo leen bokk tey jii dafa nekk réew boo xam ne dañu mës a xam ci ni ñuy wax teraanga Sénégal du xewal bi ngay ñëw rek dugg ci kër ñu defal la ko teraanga bi mu ngi tàmbali ci maanaam jaxasoo bi nga xam ne am nañ ko ci kal bi nga xam ne ñu ngi koy defante suñu biir donc yëpp mu nekk ay valeurs yoo xam ne waruñu ko perdre tey bi Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne lu neex defar la comme ni ma ko waxee yàlla wàccu ndax ñun ci anam yu bëri donc day des rek ci ñu am volonté politique ak courage politique bi nga xam ne mooy tax ñu mën a tey jii boolewaat suñu ay doole ngir li ñu bëgg defar ci réew ñu mën ko def wa ilaa lan moo ñu nar a dal mooy ñu nar a jiggaani ñëw ci suñu réew noot ñu yore réew mi am ci anam boo xam ne ñun dañuy topp daw ji topp seen ginnaaw rek te loolu war nañ ko mën a bañal suñu bopp fi ñu jëm nag 2024 dañuy tàllal loxo Sénégal yëpp di leen wax ne
ne doomu réew mi moo ñëw jàkkaarloo yéen ngir ànd ak yéen ci liggéey bi nekkul loo xam ne dañuy woote ci wàllu militantisme wala ay wàllu sympathisant collaboration la ñu wax ndax ñun ñëpp ku ci nekk da nga am wàll ci réew mi wàll gi nga am nag moom la ñuy bëgg tey ji képp koo xam ne ñëw na nga doxee ko ba ku fi ñëw dañ naan la fii ku fi nekk yaay fal sa bopp ndax li ngay def maanaam mooy taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy wane ngir ëllëg nga mën a am foo xam ne di nga fa mën a jëriñ sa réew te woote bi ñuy woote dafa nekk loo xam ne doomu Sénégal yëpp ñoo ci bokk doomu Sénégal yëpp lañ ci woo mu nekk loo xam ne moo xam ñi nekk fii moo xam ñu nekk ci diaspora bi ku ci nekk am nga ci wàll ñu xam ne kat la ñuy def di ko def ci bitim réew wala di ko def feneen ak feneen foofee lay dooleel wante war nañoo mën a ñëw ñoŋalaat suñu réew jubbantiwaat ko ba li nga xamante ni bëgg nañ ko fa mu àgg fa mu nekk wóolu réewu kóolute nekk réew boo xam ne réewu tawfeex la ñun ñëpp ñu mën ci àndandoo ba nit ñi ñëw fii di ut si ndax kat sëñ Mountakha mi ngay tudd bu yàggul wax na nee na lu waay di def na ci def lu gaaw ndax des na tuut lu waay soxla ci fii la koy ut si kon nag loolu nañ jàpp ne wax jooju du waxu nitu yàlla la boo xam ne ñun nag ñooy dimbali wax ci nañuy doxale ci nañuy jëfale ak ñi nga xam ne jiital nañu intérêt réew mi ba tey ji Sénégal yëpp mën ci gis seen bopp kon daal ñu ngi woote Sénégal ci jàmm ñu ngi woote ci liggéey ndax pas-pas noonu lay doxee jëf jël la di woote ci philosophie boo xamee ne tey ji lu fi waay liggéey lu mu fi def loolu la fi jële ngir ëllëgu Sénégal te di ci am yaakaar ne Sénégalais yi dégg nañ bu baax suñu woote. Sur la Senactu 44.com